asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu mbaa yéen a ngi si jàmm ñu ngi leen di siyaare bu wér tey nag ñëw yéen ci wàllum hémorroïde képp ku ko am mu sonal la muy bu génn bi muy bu jàkka génn bi bindal xaatim bii nga bool ko xaddum néeg mooy ñax yu néegu ñax yooyu loolu di am ci kaw bool ko ceri silaan yi maanaam ceri yi nga xam ne moo wër silaan yi nga boole ko def ko saafara di si naan nga baxal reeni salaan di ci toog salaan képp day faj hémorroïde waaye nii yor nañ ci sunguf boo xam ne incha allah képp koo xam ne dalaa sonal lool nga dem fu ne ba jàpp ne hémorroïde mënut a wér di rut opéré boo ko opéré day ñëwaat naa la sunguf soo xam ne 3 jours bu daggut mu dee loolu sa xaalis wallahi alxasim 3 jours incha allahu taala hémorroïde bi dagg ngay yeew gis sa tubay dëtt ji ni muy génnee nga féex am jàmm ci kattanu suñu borom. mbirum hémorroïde joxe naa ci lii ñi nga xam ne seen doole jotuñu seen ginnaaw ñu mën koo jëfandikoo wala mën ñu jot si ñun képp ku mën a jot si ñun nag ba nga xam ne affaire de la sonal ñu liggéey la ko wallahi alxasim hémorroïde dina la bàyyi tout tranquille te dootul ñëwati waaw su nga da nga ko ciy def rek automatiquement nga yëg ne affaire mi ngi dagg incha allah.